TikTok laa ko xamee. bokkuñ ndey bokkuñ baay bokkuñ famille. TikTok laa xamee Mbës. te yàggul. kon ma di leen xamal ne àndu TikTok amul. kenn ku ne sa yéene ngay àndeek nit kenn ku ne sa jikko ngay àndeek nit. moo tax ma waxoon leen ne bu ma xamante ak nit mun naa déterminer suma ànd ak kii fan la jëm ak fan lay mujj man ndax ñaar rekk am nga bëgg ma walla ma bëgg la man boo ma bëggee ma yëg ko bu ma la bëggee nga yëg ko te man boo ma bëggee te muy dëgg duma la lor duma la gaañ su ma la bëggee te muy dëgg ci man loo ma def duma saf moo tax nit bu ma la xamee ci saa si laay xam fu suñu ànd war a mujj waxoon naa leen ne àdduna lu gudd tànk la lu tëradi la kenn du musa dégg Cheikh Ahmed Bayil Mbës Bayil ndax moom daf ma bëgg man ma bëgg ko gis nga nit boo ko bëggee te muy dëgg ci yow lum la tooñ tooñ am na loo ko sañut a def nit bu la bëggee te nga xam mbëggeel valoriser mbëggeel bu la tooñee am na looy rus a def fu dóor méttee rek mbañee la fa yàgg walla mbañee la fa yegsi waaye fekk yaa ngi sopp doomu adama lum la mën a def am na loo ko dul mën a def mukk ci àddina cofeel gi nga ko bëgg moo la dul permettre mais pas tooñ gi mooy waral sa yaay def la lu la kenn dul def nga jooy mu métti la te doo ko wax mooy waral sa doom def la loo xam ne kenn sañu ko ci àdduna nga noppi dangay ruus sax dëkkandoor yi xam ne sa doom ko def mbëggeel gi la waaye du ñàkk fayda de kon Mbës jërëjëf gërëm naa la ci kanamu yàlla gërëm naa la ci suma xol bi gërëm naa la ci suma njaboot gërëm naa la ci sumay mbokk wax naa ko àdduna te su ma mënoon a weesu fii seboor dama koy weesu yal na la yàlla fay yal na la yàlla suturaal te defal la jàmm dinaa la wax ñaari kàddu boroom wóolute laa ci yàlla te ku am kóllëre la yal na la yàlla wóoluloo yal na kóllëre gi sax bi himati seydina cheikh radiyallahu anhu bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam na ngeen def nag nandi tey ci lu ngeen ne mbaa yéen a ngi ci jàmm màggali Tuubaa gi dafa am lu ndaw rek lu ma ci bëgg a wax pour yéen nandite yi la loolu pour yéen nandite yi la gis nga mbir moo bokkul di ci lijjanti lu ci baax ak lu ci baaxul ñàkk a màndu la képp koo xam ne Sëriñ Tuubaa képp la ñor walla lu baax dangay yóbbu li nga am ci màggal gi ba pare di laaj ndax sëriñ bi gërëm na bu fekkee bokkoo ci tegoo ci lan moo ci sa yoon bu dee lislaam ngay xeexal màndu la la lislaam laaj bi ñuy jàpp date bi pour màggal gi kenn laaju la biñ ko jàppee kenn invité wu la yow demoo nit ñi dem neen joxe woo nit ñi joxe neen bu fekkee lañ fay def bàkkaar la bàkkaar bi du sa bàkkaar woowuñ la lan moo ci sa yoon xam nga loolu dafa soxlawul explication c'est que c'est-à-dire
muy benn point. ñaareel bi waaw man bu ma liggéeyee ak suma famille ba année bi jeex ma am suma tax return or whatsoever dama jël suma njaboot dem vacances di tëdd ci hôtel di fay di lekk di dugg ci piscine di fay di swim di def lépp li daganal loolu moo daganal ñu toog ba dimanche dem ci paak bi lakk yàpp moo daganal ñu tesee ci France ci lycée yi di lekk di waxtaan ak a kafre moo daganal nit ñi dem Touba dajaloo fa moom seen xaalis ñoo ko liggéey ñaanuñ sàcc jox ko ka leen neex togg ci lu leen neex mais da ngay gis ku amul mënut owuñ ko laajuñ ko mu toog ne loolu yàq la loolu du dëgg wax ji du suma problème waaye imbécile bu gàtt xel ba gëm loolu ba dëggal ko kookoy suma problème mais wax ji du suma problème because first of all da nga war a laaj sa bopp ndax xaalis bi yaa ko moom déedéet ndax yow leen ko laaj déedéet ndax yaa ko joxe déedéet waa bés bi biñ koy jàpp woo neen la déedéet invité neen la déedéet lu si sa yoon yow demoo te màgg na yow bët bu set demoo màggal musoo joxe te at bu jot màggal weesu from Dallas in Texas to California to Nantes to Toulouse Lille London Birmingham Manchester Bergamo Milan Sénégal Gambie àdduna yépp ñu ngi koy màggal ku ne yaa joxe lu la neex te ku joxe xeeb ko yow nga nekk ci di wax te kenn en fait kàddu gu mënta jëriñ noppi da ko ëpp valeur fu sa kàddu mënta jëriñ foofu noppi leen la fa laaj noppil beneen bi ana ban aaya ak xaddis moo daganal jullit bu am xaalisam dem jox ko moroomi jullitam togg lekk pour mu lekk ba des na mu yàqu ñu tuur ko lu ko xaraamal daf ko doon teral te yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bind ak a wax ci màggalu Tuubaa gi ne lekk yi ñu fa def yàq la kaay leen ma laaj leen ngeen ne nit ñi dañu xiif dëgg la hôpital yi dafa fees dëgg la ndox dafa manqué loolu lépp dëgg la nangu naa lépp waa téléphone bi ngeen jël bindee ko wala waxee ko ba nit ñi gis leen téléphone aloo ma ne rek la ak tontu message jëndal bu ko gën a yomb la des ci weccet bi nga joxe ko ñaari yére rek nga war a am sa armoire bu dee li ngay wax dëgg la boo sol fóot benn sol parce que yére pour nëbb sa awra rek la loo amee batan tëdd nelaw noppale ko la loo luwee kër gu seer yonent Yàlla Iisaa ibnu Mariama musul am kër mu ne ndax moom rus na nekk ci kër am ñu dëkkul ci kër da daan wër ba guddi mu dem ci xobi garab yi rek seet fu baax tëdd nelaw bu subaa mu continuer mission am kooku bu waxee loolu dama koy gëm waaye yow yaa ngi ci kër yaa ngi sañse iPhone ngay utiliser am nga crédit lii lépp wax am nga ko ba pare nga ne màggalu Tuubaa yàq la d'accord naa ne yàq la waaye yow mi amagul lu bari yaa ngi yàq yow amul lu ñuy màggal sa jikko rafetut ba ñu di la màggal sa xam-xam kawewut yàlla gërëmagu la xamoo sax ndax jullit nga waaw léegi fii nga toll yow yaa ngi utiliser lu ëpp yow sa bos ba pare di kaas ci màggali Tuubaa maanaam fenkat bu mën a tooñ nga rek ak ñàkk màndu maanaam képp kuy wax dëgg ci lislaam ci yow lay doore jàll ca ka ngay wax moo tax fii ñu toll ci suñ diine dara dafa ëppul màndu yow munoo wax ne ñële dañuy yàq parce que ñu ngi togg aka lekk aka joxe yow sa bopp nga téye iPhone buy jar 1 million lan ngay doyee téléphone dëgg lu mooy aloo nga ne ma ne téléphone ban njëriñ la am lii loo koy doyee lu dul nga ne ma ne message waaye dafa am yeneen yu nekk ci téléphone bi yoo soxla yow nga dem jëndi ko man suma iPhone bi ak insurance maa ngi ko jënde $2,300 $2,300 laa ko jënde ci Apple. léegi loo ci gi kay bi may jënd lii ndax amutoon ku amoon cancer tëdd ci hôpital bi kay bi may jënd lii ndax yooyu yëpp
mais dama romb ñi tëdd hôpital jullitay mbokkam romb bi ma doon romb bi doon boot moom les la naa ko may $1 mayu ma ko ma dem jëndi iPhone waaw léegi lii ma daganal ko suma bopp xaramal murit bi dem Touba jël alalam joxe ko yabaate boobu pour lan la beneen bi ci des maa ngi félicité jigéen dañoo takk ay or sànce lu rafet ci màggal gi maa ngi leen di félicité ngir ñett bi ci njëkk en tant que góor bi ma leen gisee dama am kersa ndax war na ma man ma liggéey ba takkal suma jabar li moromi jigéenam yi takk ndax jigéen képp a ko takk amul benn or bu muus wala ganaar takk ay jigéen a ko takk man may góor suma jabar am or yu ndaw suma kersa la donc daf ma yokk góorgóorlu pour ma jand gën koo defal waaw maa ngi leen di ndokkeel ci loolu rawatina nag yéen ñi ko takk yëpp nag yéen a ko liggéey amul ku ko ci takk ku ko góor jox yàlla na leen yàlla lafal cat ci sànce yi rafet loolu la def waaw or yi it yàlla na ràpp yàlla na leen jikk muy benn ñaareel ba maa ngi leen di félicité ngir da ngeen fexe ñun mu dëggu ci ñun ne wër di wax ak wër di liggéey mënul am résultat ndax bi màggal gi ñëwee ña doon wax a continuer di wax waaw mooy suma maas gi rek imbécile gi nga xam ne jéemuñ dara seen àddina topp leen ñii di critiquer ñii di tagg rafet ngeen rafet ñun ñu doon wax rek leen continuer gis ngeen wa man xaala am na ci alquran waaye wa man amila saalihan rek a gën ñun waxkat yi benn ci man Cheikh Ahmed Cissé wax rek laa fi nekkee wér bët bu set ma taal live moo taxit nit ñi liggéey neen ba jënd seen or dem màggali sëñ Tuubaa man mënumaa dugg Sénégal man ma toog fii man di duul rek naan kii yee sañsee kii yee lii kii parce que wax laa nekkee woon résultat wax moo ñëw ci wax képp laa nekkoon wax naa nit ñi di liggéey may wax naan tiim maam Njaay laa kii naan tiim mama laa kii naan man joojo kii tutu lay topp bi màggal gi jotee ñoom dañoo am oruñ takk man ma continuer di wax naan sagal nga ñu waaw maam dëbb na dëkk bi fu ne ma publicité ko en fait daf ñu jàngal ne liggéey wax mënul nekk benn ngeen baal ma nag jubluwuma ci dara damay jàngale rek xam ngeen su ma nit ngeen te waxante dëgg dafa yàqul xarit gisoo man waxkat bi mënumaa jëndal suma jabar yi or parce que damay wër di wax rek damay wax ba guddi ma dem tëddi fu ne ma tàppate di bind naan tiim bi laa bokk tiim bële moo tax bi résultat jotee pour takk or non maam jëndalut or ay tiimam de tutu jëndalut or tiimam nii joojo nii mama vulgaire nii Cheikh Ahmed Cissé ñoom dañoo takk seen or ñun ñu continuer di wax rek fu ne ñu publicité di kii naan maam gis nga ko rek donc ñu baalante ñu ni neen rek xam ne waxtaan la rek donc man dama am kersa gu rëy laa ci am ndax man waroon na ma en tant que góor suma jabar di murit ma fexe au moins benn 50-60 millions na ko jëndal or solal demal mais wax du métier wax moom du métier ñetteel bi mooy ñi jënd ñi takk or yëpp ci màggal gi ak ñi sañse yëpp tout bu leen neexoon ñu toog Dakar woote snapper yi dineen ñëw waxkat yu baax yi dineen ñëw lu giwél bu ndaw boobu maa ngi ko dégg mu naan wax lu baax ku baax ma ne ko initiative bi baax na mais la ma ci gën a neex mooy lañ ca nëbbu wax lu baax ku yor la wax lu baax ku yor ngir mu jox la calam am moo waral saaxoo mais yàlla na ko yàlla defal jàmm gëm naa ne boroom xol bu baax la te mu ngi ànd ak ay ndaanaan ñoom bigi ñoom luraas ñu ngi koy jàppale yàlla na ko yàlla màggal xale la rek waaw wax lu baax ku yor man ànd naa ci parce que nit intérêt xam nga man mii boo ma tiimoon ni di ma wax lu baax mënuma laa defal dara waaye ni mu ko defaree ba ne wax lu baax ku baax loolu dafa baax parce que moo gën wax lu bon ku baax yal na ko yàlla defal jàmm
nga gis ne tey ñi faaw nga positif mais nag yenn négatif yi faaw ngeen comprendre ne négatif bu bari dara du ko waral lu mooy ndóol xam nga tey ku mën a jënd yi or du critiquer mukk jënd or ku mënta jënd or xamul valeur or dafay toog au lieu que mu seet design bi fan la bu yàgg laam bu yàggut danaan yàq la yàq amu fi sant yàlla fi am yàq amu fi sant yàlla moo fi am ak jaamu ko yàq amu fi te munu fee am donc leneen li gis ay jullit yu sell yoo xam ne dara ñor leen lu